أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واستنصر برشده إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أهل الدار الأرحم yéen waa kër gi maa ngi leen di nuyu lu bari lool di leen siyaara seen mbokk Mor Binta Mbub di leen ñaanal yàlla di sakku ci yéen ñaan ñu ngi ci sooratul Anaam ñaareelu leçon suñu borom ni walaw tara donte gisoon nga yow Muhammad is waqifoo jamono bu ñu leen taxawalee ala rabbihim ci seen borom la raayta amran asiim wallahi kon nga gis mbir mu màgg de ñi lànkal yàlla ñépp bu ñu leen taxawalee ca buur yàlla ñuy jàkkaarloo loo xam ne ci mbugal la ko waral mooy lànkaloon yàlla xaala wax lawum ñeen leen ala lisaani malaykat ci làmmiñu malaay taw bi xan ngir yedd leen alaysa asa ndax lii dafa nekkul moom dekki ak réglé bi làq di dëgg da ngeen ko weddi woon xaala ñu ni balaaxa kay wa rabbina giñ nañ ko ci sunu borom ni dëgg la xaala buur yàlla ni fa sooxoo muslin ala sa mbugal mi ngeen janool bi ma kuntum soow la ngeen nekkoon takfuruuna di ko weddee suñ borom ne xat xasira bir na ni perte na la si ñi nga xam ne kas boo weddi nañu bi liqaa illaahi ci dajeg yàlla ci dekki atta isa jaatum ba mu dikke leen saatu saamu yowmal xiyaam baxtatan ci mbetteel xaalo ñu ni yaa asatana woo nanu sunu réccu waay woo nanu sunu perte waaw alama farat naa ci li nu sàggane woon fiiha ci àdduna ay waay lii conséquences yi mbugal yi nekk sunu kanam waa na sunu rëcc bu nu mënoon a delloo àdduna woom ñoom yaxmiloon na ñuy yenu aw saarahum seen bakkaar ya mooy jëf yu bon ya ala soorim ci seen ginnaaw ni nga xam ne la soldat di gàddoo saagam noonu la ki nga xam ni moo di ku weddi woon yàlla di gàddoo jëf ju bonam ak mbugalam ci kawam bu yomal xiyaamee nit ki bu dekkee di waaji jéggi siraat rek te di yéefar jëfam ju bon day dëkk rëy lool ñuul kukku xesaw tàng ni ko ndax xam nga mu ni ko déedéet xawma la mu ni ko yàgg nga ma noose luy sa bànneexu bakkan nga def luy sa coono bakkan nga lànk loolu yàlla sant nga lànk toppatoo sa diine toppatoo say wayjur toppatoo say farata lépp nga sànni ko ca ginnaaw di ma war rek tey nag maa lay war jëmm jooju nag bu ne ding ci kaw boroom rek su ko defee looloo koy daaneel ci kaw siraat mu dugg ci safara bu fekk ca loolu lépp nag alxuraan misaal na ko bu dee jëf ju baax la nag jëf ju baax ji ci boppam day nekk ponkal moo xam ni xet ga day neex mu rafet lool taar lool ne la ndax xam nga yàgg naa la sonal mu metti yaa ngay muñ mu tàng yaa ngay jóg mu sedd yaa ngay jóg sa bànneexu bakkan nga du moyu ko loolu yàlla sant nga def sa diine sa mbokk sa njaboot yaa maa la daan war tey nag yaa may war nga daan koy war rek mu daal fitteeg yow wàcc la penc yàlla jaare yow ci kaw siraat moo tax yàlla yawma nahsurul muttaqina ila rahmani wafdan bis boo xamee ne dañuy fang ñi ragaloon yàlla ñu jëm ci yàlla nekk nee na ay gawar wa nahsurul mujrimina ila jahannama wirdan kàccoor yi nag ñu fang leen ñu jëm jahannama dañuy rot ci biir safara yàlla nañ ci yàlla musal ndax jëm jooja moo tax yàlla nee na ñu ne alama farat naa waaw ñu ni yaasata naa waaw ata isa noonu ma ko waxee rek ci fa sooxal asa bi ma kuntum ci li ngeen nekkoon takfuroon di ko weddi xat xasira birt na ni perte na la si ñi nga xam kasa boo weddi nañ bi li xaay laay ci dajeg yàlla ata isa jaatum ba mu dikke leen saatu saa baxtatan ci mbetteel xaaloo ñu ni yaasata naa woo na sunu rëcc waay alama farat naa ci li nu sàggane woon fiiha ci àdduna woom ñoom yaxmiloon ñu yenu aw saarum seen bakkaar yi seen yen yu diis ya ala soorim seen ginnaaw
waaw ala waaye saa ñaaw na bon na maaya si rona li ñuy yanu li ñuy bàkkaaroo mooy yan yu diis yooyu pour yàlla ne wa ma la yaat dunya déet dunduk àdduna gi soxla woo ko ilaa laibun lu dul fo walawun ak fonto li di topp yàlla nag ak la ci dimbalee mbiru àllaaxira la wala daarul axiratu walaay kërug àllaaxira te mooy àjjana la fa nekk xayrun moo gën li la suñuy tàqoon ñeel ñi xam daañu ragal yàlla daañ teet bokkaale afa yaqiloon ndax duñu xelloon boo yàlla ne nag xat naa la mu xam nanu ni bir na ni xam nanu ni innoo naka moom luy mbir la yax sunu ko dana la jàqaloo la si li nga xam yàqooloo na daañu ko wax nga di la weddi fay noom naka ñoom laayu kasi boo naka mun ñu laa weddi nee na ci secret ci seen xel léegi mi ànd naka saari ndax seenu xam ni dëggal nga mun ñu laa weddi de walakin saalimina waaye way tooñ ñi daal ñoom bi ayatillahi ci ay yàlla yi di alquran yee jaaduna dañuy dàggee rek wala xat di weddi wala xat kasabat weddi woon na rusul ay ndaw min qablika ci sa jëkk weddi woon nañu loolu nag day dëfal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam ni li ñu koy weddee jëkkul ci moom waaye ba ñu weddee fa sabaroo ñu muñ àla ma kusiboo ci la xam weddi nañu leen kon nag li ci Muhammad di dégg mooy na muñ woo soo loreef na leen attaateem ba mu dikke leen nasru naa sunu ndibal ci alag leen waaw wala mu baddila déet aji watte li kalimaatillaahi ci kàddu yàlla muy ay tëkkoom walxat jaaka dikke na la min na bay mursalina ci soloy ñi nga xam ni dañu leen a yónni waaw loo xam ni daal buñ la ko nettalee dana dalal sa xel nga xam ni sa ñii mel rek noonu la ñooñu meloon waaye ñuy muñ ba yàlla wallu leen wen kaana ndem nekk na kabura di tiis di màgg alayka ci iraadum seenu dëddu waaw bàyyi lislaam ngir sa xër goo xër ci ñoom waaw fi nistatata ndem attan nga boo mënee an tabtaxee nga sàkku nafaxan ak tëj fël fil ardi ci suuf aw sulaman wala eseel fi samaay ci asamaan boo yéeg indi leen kiimaan wala nga dugg ci suuf indil leen li nga xam ni mooy kiimaan ndax bëgg koo xam ni bëgg nañu ko nga jox leen ay kiimaan te yow boo sañoon am kiimaan gu leen convaincre ba ñu gëm boo mënee lool defal fa taatee nga dikke leen baatin ci kiimaan maanaam yi daal mënoon loolu kon nag muñal rek ba yàlla àtte seen diggante fas biir muñal ata yahkum allahu ba yàlla àtte wala sha allah bu sooban yàlla gindi leen li jaamahum kon mu dajale leen àla rudaa ci njub walakin lam yeso saalika lool soobu ko moo tax gëmuñu fala takkoon na bul nekk mukk minal jaahiliina ci jaahili innama yastajibu xamal dana wuyu sa woote jëme ci gëm la si ñi xam yasmaxoon na daañu dégg wal mawtaa way dee ñi nag mooy yéefar yi mu nurale leen ay néew ci ñàkk dégg yabaasuhum dana leen dekkal allahu yàlla àllaaxira suma ilay topp ci moom yurjoona lañu leen di delloo ñooñ de duñu gëm mukk ba keroog ñuy dee waxaalo ñu wax ñoom yéefar yi loolu laa nosal nu teewoon wàcce fa alay ci Muhammad ayatun kiimaan min rabbi bu tukkee ci borom lu mel ni gileemu saale ga ak yat wa xul waxal inna allah naka bur yàlla xaarinu àlla ajaatan la àlla an yu nassi la ci mu wàccee ayatun kiimaan ci lu mel ni li ñu sàkku walakin aksarum waaye gën a bari ci ñoom laa yaalamuuna xamuñu ni wàccu kiimaan gi balaa la ci ñoom ndax day waral ñu alku bu ñu ko weddee waaw maa min daabatin amul benn daaba fil ardi buy dukkat ci suuf wala taahirin wala aji naaw yettiru buy naaw ci jaww ji bi jena ay ci ay laafam illa umamun lul ay xeet la nu am saalukum yu mel ni yéen ni nu amee ay cosaan am ay xeet noonu rek la ak ni nuy sosoo ñoom itam lépp luy dukkat ci kaw suuf wala muy naaw noonu la ñu sosoo rek maa farat naa sàgga nunu bàyyi wunu fil kitaab yi ci téere laahu mahfuus min sayin dara bi loo xam binduñu ko suma ila rabbihim topp ci seen borom yoxsaroona def na leen fang suma ila rabbihim yoxsaroon waaw wala si ne kasabo gaa yi nga xam weddi nañu
bi ayatina sunu ay mooy alquran wala si ne kasabu bi ayatina su mun way tax lañu wàllu dégg wa bokk mun way lu lañu wàllu tudd dëgg fi sulumaat ñi ngi ci ay lëndëm man yasay ku mu soob laahu yàlla man yasay illaahu képp koo xam man yasay képp koo xam ne soob na ko allahu yàlla man yasay illaahu si yudillu dana ko réeral wa man yasa ku mu soob yejaal dana ko dem àla siraatin ci yooni mustaqim daa jub xooj xool waxal yow Muhammad araaytukum solo leen ma maa leen laaj in ataakum ndéem dikk ne leen asaabullahi mboolu yàlla ci àdduna awattat kum wala mu dikke leen saatu saa mu yowmal xiyaam ci mbetteel ak xayrallahi ndax kutul yàlla tadoona ngeen di woo déedéet in kuntum ndéem nekken saadixina way dëggal lu waay weddi jamono boo xamee ni jëye nee na jalañ ci kawam lu mu daan tudd ci bakkanam lépp dana ko weddi ñaan yàlla mu dimbali ko ca loola yàlla rek lay laa di woote waaw noonu la yàlla subhanahu wa taala xame lu mu bind balli fi nekk iyaahu fu moom dong yàlla tadoona ngeen di woo ca tartar ya fayeg si mu wuññi ma tadoona la ngeen di woo ilayhi ci moom insha ndéem soob na ko moom yàlla watan soo na ngeen bàyyi ngeen fàtte maa tusiko na lépp loo xam yéen a ngi bokkaaleeg moom wala xad arsalnaa yónni woon nanu ilaa umamin ci ay xeet waaw ilaa umamin ay xeet min qablika ma sa jëkk fa axasnaahum jàpp nañ leen bil ba'saa'i ci ay waaw te tarik ñàkk wa daraahi ak lor mu ay feebar laalum yatadarrahuuna ndax léegi ñu toroxlu léeg-léegi yàlla wàcce natt boo xam ne épidémie boo xam ne ci xeet lam bëgg ca loola mooy ñu fàttaliku ni kat lii leen dal li ñuy defa tax ñu dellu ginnaaw waaw falaw la is jaahum lu teewoon ba mu leen dikkee baasu naa sunu mbugal te darraxoo ñu toroxlu waaw walakin qasat wow na xulóobum seeni xol ya nooyul wa say na rafeta na lahum ñee leen seytaanu nee na maakaano lañ nekkoon yaamaloona di ko jëf ci ay mooy jël nañ ci yàlla musal fala maana soo ba ñu fàtte ba ñu bàyyee ma sukkiroo liñ leen waare fatana ubbi nanu alayhim ci ñoom abwaaba kulli shay'in bunti mépp mbir mu mën a doon atay sa farihoo ba ñu bég bi ma oto ci liñ leen jox ci ay xéwal axas naam nu jàpp leen baxtatan ci mbetteel fii saa ba bu ko defee ñoom mublisoona ñuy woy naago ñuy woy luum dootu ñu am benn lenn lu ñu wax maanaam yàlla subhanahu wa taala ci alxuraan day lay waar foo toll yow doomu aadama ba nga dellu ginnaaw boo lànkee bañ a dellu ginnaaw mu xupp la xabal la mooy xupp la wax la ay safaan yoo xam ni moo lay dikkal ci lii ba taxul nga dellu ginnaaw lépp loo soxla xéewal yépp rek mu defal la ko mu dib jay ba nga yaakaar ni lii ngay def ci lu bon kat te taxul sa wërsëg taxaw daa naqarewul yàlla ba nga yéeg ba maanaam passé bangaas yi jàll ci xob yi su ko defee yàlla nag dal ci sa kaw loolu la wolof di wax ni yàlla dalay xabal bu la xabalee nga lànk delluwoo ginnaaw dalay xub xabal la boo dellul ginnaaw sa wërsëg dara du ci arrêté ba yàgg nag mu daal lay xapp nag ku jaar ci bay moo ko xam nañuy xappee ab xat wala ñuy xapp ga tax mooy dagg taatoo ca suuf moo tax yàlla fu ko taa ñu dog daabirul xawmi la sina suufi gaa yi nga xam ne salamoo tooñ nañu walhamdu cant yëpp lillahi ñeel na yàlla rabbil alamin kii boroom bindee fi ci dimbali gi nga xam ne dimbali na ko yonante alak ko yéefari
xul waxal ñeel waa Makka ñu mel ne araytum solool leen ma in axasa ndem jàpp na laahu yàlla samaakum seenu dégg wa absaarakum ak seeni gis waaw waxata moom kaste ala xulubikum seeni xol man ilahun ana ban buur xayrullahi kurul yàlla yaatiku moo leen di indil bii ci moom bu ngeen jekk ba yàgg yàlla daal leen di tëxal wala mu silmaxaal leen ana ban kan ku ngeen di gam-gam léegi yàlla moo leen di indi laatub dégg wala moo indi leen di gis déedéet amul de kon yàlla rek moo jara jaamu moo jara ragal man ilaahun xayrullahi yaatikum waaw bi ma axasahu minkum ci li mu jële ci yéen waaw unsur xoola kayfa nu sarifu naka nuy leerale di soppi alayaati kaw teef yi su moom topp ñoom yas di fa nu ñuy dëddu rek lànk bañ a gëm wal waxal araytum solo leen ñu ateekum dem di kene leen asaabullahi mbugalu yàlla baxtatan ci mbetteel aw jahratan wala ci lu bir laylan aw naaran guddi wala bëccëg xal yuhlaku ndax def na alak illal qawmu saalimin lu dul nit ñuy way tooñ rek wa ma nursilu duñu yónnee almursalina ñi ñu yónni ñi illaa mu basin lu dul ñuy woy bégal rek képp ku gëm ci àjjana wa mun sëriñ te ñuy woy xupp man kafara ka weddi ci safara foo mën a amana képp ku gëm bihim ci ñoom wa aslaha muy yéwénal jëfam falaa xafunteetu ragal alayhim ci ñu wala am te ñoom yaxsa noonu ñuy jàq wala si ne kasaba gaa yi weddi bi ayatina sunu aaya yamasuum dana leen laal ala sa mbugal ga bi maakaan lañ nekkan yaf suxoona di ko saay-saaye xul waxal ne leen laa qol duma wax lakum ñi leen indi nekk na fi man xasaayinullahi mbugal magasin yàlla duma leen ko wax de wala aalamu xawma it alxayba kumpa maa xabaa nii la ma faddu walam yuha ilay ca kenn waxuma ko wala qol duma wax lakum ñe indi nekkan malakun malaaka laa ci malaaka yi duma leen ko wax in attabiu déet may topp ilaa maa yuha lu dul li nga xam ni wax yi nañ ko ilay ci man lii de la yàlla wax Muhammad waaye bu duggee ci sunu biir nag jibar yeeg ñuy woote ñu leen ngëm lu ne la ñuy woote ci seen bopp wal waxal al yastawi ndax dana yemoo al ama silmaxa muy yéefar wal basir ak aji gis muy jullit laa duñu yem afala tatafakkaruna tax duñu xalaat ci lool ñu gëm waan sir waareel ci alquran koy waar la si ñi nga xam ni yaxaafoona daañu ragal lañu saroo ñu fang leen ila rabbim jëm ci seen borom laysa lahum déet di leen ñeel min doon lay wàllis yàlla wàllu yun kilifa wala safin du aji ramm ñooy nga mën a waar ci alquran ñu gëm la de waar leen laalum ndax lay taqoona ñu ragal yàlla ñu ni sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam léegi nag boo bëggee ñu gëm la da ngay wut ñaari audience ndax nun ñii di ay kilifa sunu jaam yeeg sunu minebar yeeg baranjin yi mën noo bokk yilif leen ca kër ga dikk fii bokk genn kilifa muy yow da nga nuy wutal audience boo xamee ñoom dikk na ñu nga bañ leen recevoir ñoom boo leen recevoir bu nu egsee nga yëkkati leen ñu dem ndax mën ñoo bokkub jataay daal ndax nu yilif leen ca kër ga dikk fii bokk genn kilifa mënta nekk ba mu amat pour bëgg gu mu bëggoon nag ñooñu gëm tax mu bëgg a jëfandikoo jëfi doomu aadama comme liy xew rek ci suñ diggante yi daal di bëgg a dàq ñooña yàlla ni ko wala tartudi bul dàqale si ñi nga doon dañuy woo rabbum seen borom ñi nga xam ne dañuy woo seen borom bil xadaati ci xëytee wala si ak ngoon ya yuri doon nañuy bëgg ci seenu jaamu waj ahoo jëmam yàlla bëgguñu dara ci poñetum àdduna tax ñu yëngatu waaye dañuy jaamu yàlla
musikoone yi ñoom loolu la ñu bëggoon yàlla ne ko bul def loolu de bu leen dàq mukk waaw yàlla ne ko maa alayka warulu min isaabim ci seenu réglé min seen dara wa ma min isaabika de sab réglé alayhim di leen war min seen ci dara fatatu doxum ba nga dàq leen boo leen dàqee fatakko na kon nga nekk mina saalimiina ci way tooñ moo tax boo xoolee lii da nga xam ne ñu bare ci sëriñ si defuñu lu ñu war a def ndax koo xam ni dangaa néew doole faqir nga wala miskin nga wala handicapé nga duñ la recevoir mukk ak kilifa déedéet amaana sax doo ko mën a gis ngir ñàkk daraja yàlla nag tere woon na lool sayduna muhammad alayhi salaatu wassalaam wa kazalika na ko noona fatanaa nattu nanu baadoom lenn ci yéen maanaam ku baadoola bi yàlla nattu na ko ci ki nga xam ni day kilifa gi yàlla nattu ko ci baadoola bi ku woomal yàlla nattu na ko ci ku ñàkk yàlla nattu ko ci ndax kenn ku nekk yàlla xam lam la sédd waaw su ko defee ki nga xam ne amul daraja mën naa iñaane ki am daraja mën naa xeeb ki nga xam ni moom dafa amul daraja ki ñàkk mën naa iñaane ki am itam mën naa yaakaar ni moo jox boppam yooyu yëpp ay nattu la yoo xam ne ku moytuwul dee la réeral yàlla deful dara ngir neen mboolem ñi ñàkk ca muñ ko yomal xiyaam yàlla ne leen jox ay martaba yoo xam ne bu yomal xiyaamee ñi amoon daañu mébatoon ñàkkoon ci àdduna waaw li yàquloo ngir ñu wax ñoom ñu kilifa yi ak ñi woomal daal di xool ñi nga xam ne dañoo ñàkk te xeebu aulaay ndax ñi mën na xeewale na alayhim ci ñoom min bay naa suñ diggante bil hidaayat ci gindi leen li ñu nekk bu baaxoon noonu ñi nga xam ne noo amee alal kay kon noonu ci jëkk yàlla ne déedéet xam nga alal dafa seexluwul yàlla dina ko jox ku baax dana ko jox ku bon waaye njub ak mbaax moom yàlla kum bëgg rek la ko jox alaysa ndax dafa nekkul laahu yàlla bi alama di aji xam bi shaakirina ci way sant ñi yàlla daal la xam asa bayaanu linaas wudan wa mawisatun lil muttaqin sadaqallahu al-asim wa balaxa rasuluhu nabiyul mustafa al karim